Babacar boobu yëpp ku dajeeg moom da ngay liggéey. am naa benn question pour moom parce que dama ko dégg mu ne Bombardier. ci li moom mais nag champion bu ko rek xeebu ko sax mais. da nga bëgg daal mu jël ko sérieux quoi. non na liggéey bu baax. ok Babacar boobu yëpp ku dajeeg moom da ngay liggéey. am naa benn confrontation la. est-ce que tey mën nañu xaar tey li dara sa damay bëri ñoom bu yàlla xam ne bu nekkoon combat bi jël naa leen bu yàgg. promoteur bi nag moo ñëw proposé combat li ñuy dem kon bu la expliqué après moom mooy xool combat bu neex mu doog ko mais pare naa pour rek ñoom ñëpp guy gi. xam naa sama laaj dama njëkk attaqué guy gi waaw guy gi de non guy gi moom non guy gi moom man nu ma ñemee man loolu laa guy gi moom foog ma wéet ak moom ci biir géew waaw pour mun ma respecté quoi Samba yaa ni ngaan ji parce que moom man mbër mosuma ñemee ni ñeme na la de waaw ñeme na la de guy gi moom foog moom nee na ak mbërëm de ci yow la ko bëgg a wane nee na non moo tax ma ne waaw baax na Sa Thiès dafay am plaisir bu bëri moom parce que vraiment champion la te gis nañ bëreem neex la yor waaw am na yaa bëgg yooyu de ay wën daal loo dafa gaaw dafa vif waaw dafa loolu la fat mu yegg fu ko dee day neex na ma mën a bëri ku gaaw ak ku gaaw ku mu waaw ku gaaw saamu Sa Thiès yi waaw ku laa mënu ma bëri ku gaaw laa yow boo yéexee bu yéex amee sa bëri du neex non dina neex sax mais day des kii quoi bu gaawee lay neex waaw bu gaawee parce que yooyu bëri mooy doon bëri ci ne quoi nit bu lay siif wala ko xam ne mën a par mu dafa neex da ngay bëgg di joxe da ngaa bëgg di joxe waaw loolu la Sa Thiès moom suñu combat day neex trop Sa Thiès suñu combat day neex moom day neex de waaw trop sax mais Tapha Tine ñu ngi doon wax seen combat ba ne sax ak déggoo amoon na ci dégg naa ci wewu bëy ñu ne boobu combat itam wewu nag wala wewu bëy wewu waaw non ci wewu bëy laa ko wala gileem waaw yu gileem kon naa ko def yu gileem doo koy dugg ñamala voilà moom tamit la wax seen diggante Tapha Tine parce que ñëpp a ngi réclamé seen combat Tapha Tine moom champion la quoi Tapha Tine moom jaadu mu bëre ñëpp waaw ku ko bañee jël na nga ko ragal Tapha Tine mais yow mi tey ku bàyyi rek da nga ko ragal négocié nañ sa combat ak moom dégg naa si suñ combat ak moom daanaka taxawoon mais kon dama nekkoon ci contrat tamit aussi moom mënu woon xaar il faut que mu bëri ci diggante bi te tamit aussi moom contrat moom tamit promoteur bi gasul ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla may wér mais tan ak wér parce que vraiment namm nañ ko trop waaw manqué nañ tamit aussi quoi manqué nañ te namm nañ ko quoi nag combat yi foofu la kale parce que woon combat sax Tapha Tine aimé na ay combat yi affaire yu bëri bu woon na taxaw ci diggante bi mais tam aussi bon kon suñu père la tam aussi am na la bu ñu ko ñaanee dañ ko koy waaw loolu la te Tapha Tine tam mënoon xaar toog mënoon xaar ba ma bëree pare day yàgg tam aussi day yàgg kon def aussi loolu rek moo kale moo tax combat bi taxawul mais combat bu neex na la combat bu neex la ak Tapha doon la de te gëm naa dina am dina am géant du Baol waaw géant du Baol Macky Sall ne na ko